waaw maa ngi lay fay Laaji Ibra Thioune Madior Lamfal communication chroniqueur man sax journaliste chroniqueur ndax bu dee ñu naan journaliste chroniqueur mooy koo xam dafa def formation ba noppi di waxtaan ci programme yi Lamfal nag danaa fay participer ci émission yu bëri lu mel na delloo njukkal auditeur ñu koy def à la rajo ma seqoog Serigne Gueye Mouride Sadikh mi ak ñox Serigne Khadim Ndiaye Kayar muy am le lundi de 10h à midi bokk na aussi émission bu naan ëtt bi à la télévision ce sera du lundi au jeudi xam day doon 11h ba 1h thème de la semaine la ñuy jël toujours di ko waxtaanee nga xam dañ koy def par étape thème boo ko daan ko séddale xaaj ba muy ñeent ñu jël ko du lundi au jeudi di ci am nag ay invité comme par exemple ni ñuy defee ci journée bi ñu weesu muy Touba ca kanam jël chaque jour dañ doon jël benn section soit finance wala communication wala relations extérieures moom la ñuy liggéey ak ñoom durant toute l'année moo tax ñu am ak ñoom contrat 1 an wax dëgg yàlla liggéey bi dafa loolu boo seetee publicité bi Lamfal rek daanaka moo ko def ci woote beeg yu demee noonu. beneen émission mooy ñun ak yéen que dama koy ànd ak ñoom ku ñuy wax Jooja Mbeng ak Mbodja Mbaye ak ku ñuy wax Mariétou Kébé ak Mame Diarra Touré ñu leen ay jigéen ñoo xam ne waxtaan ci société kenn ku ne di indi rubrique boo xam ni chaque fois moom ngay présenté loolu aussi dañ koy def ci Lamfal mu doon nag Lamfal nag xam nga c'est une télévision bi nga xam ni du dox ci ay maanaam lu dul côté diine demuñu football demuñu meeting demuñu làmb basketunu ñun côté diine la ñuy wax fii nii boo fi indi woon publicité 15 millions ba 20 millions bu dara caaxaan nekkee directeur def naan la génnee ko loolu nag mooy engagement bi Alioune Thioune jëloon ni tàmbali sëriñ bi yéem sëriñ Saliou Mbacké nag bi mu ne ñaanal dafa ne lu ci noonu moo gisee dinaa ko génnee kooku nag loolu sant yàlla la kon buñ ci nekk boobaag léegi ça fait parce que man bi Lamfal ubbi ba léegi maa ngi fi depuis 83 je suis à Lamfal rajo bi ma jëkkoo bi ensuite télévision bi ba léegi maa ngi ci kon nag yéen aussi dañuy remercier ndax liggéey bi ñoo ko bokk ndax communication dafa métti lii dara mënu ko fay liggéey wax léegi def ko dugg ci réseau yi ma dem bitim réew loolu lu mat a bàyyi xel la parce que am na loo xam ne lii bu ñu ko tegee rek léegi Japon mbaa Chine mbaa France mbaa Europe mbaa Indonésie loolu communication moo tax ñu ni c'est le dañoo daan c'est le 3e pouvoir mais léegi c'est le 1er pouvoir loo bëgg mu jàll rek def ko léegi gars yi tasaare ci réseau yi mu dem donc c'est une première ñu tase fii ci bisu Touba ca kanam yéen ngeen def ci liggéey bu am solo. seen actu waaw. 44 sax man dama koy toppale mais di gërëm bu baax soxna si. Coro di la santat seen liggéey bu rafet ak Cheikhouna tubarkalla sa caméraman ndax lii rek mooy communication di ñaan yàlla defal nu jàmm te ubbil nu ci nag. ndax métier la moo xam ne c'est très dur waaye bu ñu ci ubbilee rek bu nit ñi xasee ba xam rek c'est la fin. dëgg la mu ngoog merci Thioro kontaan naa jërëjëf